asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki réew mi tey nag maa ngi taxaw ak sama xarit Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye bu góor gi Alxaaji Mbaye Donde mbokk yi ma leen wax ne man kii mooy sama xarit Pape Malick damay ànd ak moom mais bëgguma ko man kii laa bëgg na leer sama bis bi le 19 juillet man kii laa ci àndal kii mooy le coordonnateur Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye Cheikh bis bi dégg nga sëriñ bi keroog bi ñu koy jàpp man ak yow ñoo ànd te muy bis boo xamante ni nag du bisu El Hadj Mbaye Diop waaye bisu Tivaouane yow yàlla moo ñu boole ci Ndox TV ngay sama collaborateur coordonnateur li nga xamante ni mooy coordonné bis bi sa loxo lañ ko teg kon tabaarakallaahu dama bëgg nga wax ak àddina wax leen importance su bis bi ban njariñ la. waa mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah El Hadj ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar li arab di wax rek kullu shay'in yaudu ila aslihi loo gis rek ca cosaan la lay dellu. El Hadj cosaanal Ndox TV ci sëñ Babacar Sy la jógee. nu mu ci jógee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama Serigne sama yaakaar. dama ko mës a dégg mu ni maam Ndox Mbay jigéen bu sell jigéen bu yiw dafa mës a tëdd gént nee na benn fas wu weex wàcc fii nga xam ni tey fi lañ denc sëñ Babacar Sy ne ñu laaj kan moo fi wàcc ñu ni ki ci wàcc Jibril la tudd. nee na ndeysaan wax ko soxnaasu wax ko sëñ Babacar Sy sëñ Babacar ni kon nag fii na ngeen ma ko defaral booba yàlla wan na ko ni fii lañ koy denc kon cosaanal Ndox TV foofu la jógee El Hadj nga ñëw tàllal sa loxo sëñ Abdoul Aziz Al Amin mu ñaanal la ca ñaan gu rëy ga kon loolu cosaan nga day delluwaat bés baa ngi noonu du bésu Ndox TV bésu Ndox TV du bésu Tivaouane du bésu addina bi du bésu Sénégal waaye bésu addina bi la man bu ma demee Amérique danaa ma waa Ndox TV dañoo bëgg a xamanteek moom waxuma sax liggéey bi muy liggéey ci xadara bi waxuma liggéey bi muy liggéey ci diine ji waaye El Hadj Mbeng tabaarakallahu solidarité bi mu àndal bari na kuy jaaxle ku tiit ku jommi sa xel ci kenn rek lay dem mooy ci El Hadj Mbeng te saa yoo ko wooyee yàlla def sutura ca lam lay jàppale yàlla def ci ndam ak barke kon nag bu wootee bés bu rëy di bésu Ndox TV ñu ci lancé chaîne bi di journée de lancement bi sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin ñaanoon ci kër Sidi Hadji Malick ñëpp a ñaan ci Ndox TV waaye nag tabaarakallahu yàlla boole nag sëñ Abdoul Aziz Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin mu jàppal ñu le 19 bés baa ngi noonu ñu ngi ci préparation bi ñu ngi koy waajal Sénégal Tivaouane addina bi ñëpp ngi préparé le 19 juillet di bisu Ndox TV incha allahu nag am na ay surprise yu rëy yu fa xew yoo xam ne dana fa am comme ni ko Serigne bi waxee maanaam ku bëgg a gis lu la yéem ci àddina rek da ngay dagg sa billet rek boo nekkee yaa nga ca avion ya bu dee yaa ngi Sénégal paasal ñëw ci rawdu sëñ Babacar Sy ci esplanade ba lañ koy defee le 19 incha allahu 5 heures nag ku ñëwul damay ragal du am place ndax ñi koy wàcc àddina bi bari nañ kon tabaarakallahu bés baa ngi noonu di le 19 juillet di lancement chaîne Ndox TV ku fa ñëw ni yàlla barkeele ndox yàlla na ko yàlla barkeele say biir waaye ñu wax leen ni daal ñu ngi ci préparation bi lépp loo xam ni buñ ko defee bis bi jag bis bi am tawfiq am ndaw am réussite loolu El Hadj ñu ngi ci te tàmbali nañ ko bu yàgg di ñaan suñu borom yàlla nu yàlla ñu may ñu mottali ko jàmm incha allah. jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane yi foofu la ñuy yem mais ma wax leen ni leen bis bi Cheikh ko njëkk a lancé ci Malikia TV mooy bis bi muy wax Sidi Mbaye ak Ngañ Mbaye ak Pape Malick Mbaye ak Kase di leen wax ni leen il faut ñu jàpp benn bis delloo njukkal Alxaaji Mbeng ci ànd jam daan ànd ak ñun duñu gunge ci way yi ñuy def tabaarakallahu jour boobu la ci sama xel dem waxtaan ci sëriñ bi te keroog ba may dem ci sëriñ bi man ak moom ñoo ànd kon sëriñ Cheikh mbir mi kuti ba ngóom la ci waaw lépp moom laa ko delloo amul dara lu may def te dama koy woo wax ko mu jox ma ci ndigal ma doo ko def kon ñu ngi leen jox dig daje insha allahu rabbi le 19 li ñuy def nag ci ndigalu Serigne Sidi Ahmed Sy sunu Serigne dañ koy defee moo ñu jàppal bis bi moo ñu jox mbir mi yabal ñu Serigne Moustapha Magam ñu dem waxtaan ak moom mu validé ko kon ñu ngi leen jox dig daje le 19 insha allahu rabbi Cheikh maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. kon on vous donne rendez-vous incha allah le 19 juillet yal na ko yàlla mottali ci barke Sidi Hadji Malick barke Serigne Babacar Sy. jërëjëf Ndox TV ca kaw ca kanam. jërëjëf.